rahmatullah nee noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara nee waxtaan wi nag ak dégloo noppi leen daa nekkoon yeewi suñu gan bu baax gi Serigne Cheikh Thioro nee daa nekk waxtaan wi daa nekkoon yeewi suñu gan gu baax gii di Serigne Cheikh Thioro ak dalal délégation Touba ca kanam waaw li des ci waxtaan wi xam naa ne ca baas ba nee li des ci waxtaan wi nag xam naa ne ca baas ba foofee la ñu koy waxtaane waaye Touba ca kanam moom Touba ca kanam moom ñun ñii suñu féete ak moom suñu féeteeg moom ñoo jàpp ne njëriñu Touba la danoo jàpp ne njariñal Touba la te it xam nañ ne njëriñu Touba la te it xam nañ ni njariñal Touba la dëkk boo ko juddoo ndaxu dëkk boo fa juddoo yaroo fa màgge fa ba toll ni nga toll ba toll ni nga toll luy jëriñ dëkk bi xam nga ko luy jariñ dëkk bi xam nga ko luy lor dëkk bi xam nga ko waaye moom amul kenn ko xam Touba te xamul ne Touba ca kanam luy jariñ Touba la te yaakaar naa kuréel guy jariñe Touba ni ko waa Touba ca kanam mën a jariñe sax nag amul kon nag bu dee sunu bëgg Touba dëgg la ci nun sunu warugar mooy nu ànd ak ñoom ànd bi nag nee danoo waroon def nii ngeen def muy ñoom Serigne Cheikhouna Djily Serigne Abdou Lahad Djily ak Serigne Mamor ak ñoom Serigne Babacar Lo mooy di ci xëy rek di ci gont comme ni ngeen koy defee waaye léeg-léeg waaye léeg-léeg da ngay nekk ak yitte yoo xam ne doo man saa yuñ jógee nga jóg moo tax nag yitte yi nekk ñun itam moo tax yitte yi nekk ñun itam luñ ca amee rek day nekk waru garu ñu dagg ca dara andi ko wan leen ne li ngeen ñuy defal kat gis nañu ko te nun la waroon ne kenn ku nekk ci yéen ñii salaire ba yor sa kër ñun Serigne Cheikh Thioro ñoom ñii ñoo ko waroon def ndax activité yi ngeen di def nun ñii rek la waroon ndax yéen suñuy sëriñ ngeen bu ngeen ne leen woon lii la ñu bëgg ngeen di ko def noonu rek lañ koy defee bu ngeen futtikoo nag di ko defal seen bopp maanaam naf na fi gin ci naf na fi di leen ci jéem a dimbali naf na fi di leen ci jéem a dimbali loolu day leen di wan rek li ngeen di defal ñoom xam nañ dañ leen di wan rek ne leen yéen day li ngeen leen di defal ñoom ñii xam nañu ko Serigne Touba nag moo ne woon Serigne Touba nag daa waxoon ni ab dof mëtta defal teraanga ndax daa xamut teraanga sëñ Sidi Maxtaar daan wax ni kuy xeeb teraanga rek xam nga ne waaye awoo yoonu fay ko te nag wax dëgg yàlla lii ngeen di defal dëkk bi xam nañ ne Serigne Touba tax ngeen di ko def waaye nu nit ay nit lañu ñu ngi ciy bénéficié wu muy éclairage bi muy poste de santé yi muy tali yi muy inondation yi muy social yi ngeen di def lépp lu ci mën a doon rek ay nit a koy jariñoo te nit ñooña suñuy bokk lan ak ñenn ñi sax ñun ci suñu bokk ñu ngi leen di sant di leen gërëm su ngeen déggee sama salaire député boobu ma yëkkati ne danaa ci def dara su ngeen déggee salaire député boobu mu yëkkati ne dana ci def dara ci Touba ci kanam aspect boobu la rek ci aspect boobu rek la mooy wan leen ne rek mooy wan leen ne li ngeen ñuy defal yëg nañ ko te luñ ci mën a jàppe te luñ ci mën a jàppe daanu ci jàppe loola ma waxoon it da koy confirmer waat waxoon naa ca banque ba li ñuy fay ab député bu fekkee ci juróomi at li ñuy fay ab député ci juróomi at dinaa ci dindi lu tolloog 15 millions danaa ci dindi lu tolloog 15 millions mu jëm si ci yéen
loolu nag du dara. nee loolu du dara. ci asakaay li Touba ca kanam warloo ci ñun. ci asakaay li Touba ca kanam warloo ci noonu. waaye dañ koy def rek. waaye dañ koy def rek. ngir njukkale ko Serigne Touba. ngir njukkale ko Serigne Touba. di ci woo nag murid yëpp. di ci woo murid yëpp. wax gi ma ciy wax nag. nee wax gi mu ciy wax nag. daf may neex lool. nee daf koy neex lool. ma ciy wax. mu ciy wax. ndax xam naa ne publicité la. ngir xam naa ne publicité la. ngir nit ñi fàttali ko. ngir nit ñi fàttali ko ko. xam ne tamit ni mu ma waree. xam na tamit ni mu ko waree. noonu la leen waree. noonu la leen waree. muudu yaag. muudu yi. enseignant baag. enseignant ba. gendarme baag. gendarme ba. banquier baag. banquier ba. julo baag. julo ba. baana ba. ñëpp rek. képp koo xam ne daal jàpp nga ne bu Touba dafa amee ndam sa ndam la. képp koo xam ne jàpp nga ne bu Touba amee ndam sa ndam la. Touba ca kanam. Touba ca kanam. lëkkaloog moom. lëkkaloog moom. sa ndama. ne loolu mi ngi leen ciy woo. di leen ci ñaan. ngeen bàyyi ko xel. luñ ko gën a sote ñun murid yi rek. muy gën a oyof. ci ñu ko yanu. ne bu jógee ci loolu nag day nuyu bu baax. Serigne Cheikh Thioro Mbacké. maa sàkk woon mu ñëw heure bii. ne moo sàkk woon nga ñëw heure bii Mbacké. ngir jëmmalal ma jataay bi. ngir jëmmalal ko jataay bi. ndax wax dëgg yàlla. ndax nag wax dëgg yàlla. ñoom dañ ñoo xam ci parti Pastef. ñoom dañ leen a xam ci parti Pastef. dëgg la duñ ci ay membre buy am ndombal tànk ak yooyu ci bureau. dëgg la duñ ci membre buy am ay ndombay tànk ak loolu ci bureau. waaye nag ci yëf yi lañ bokk. waaye nag ci yëf yi lañ bokk. parti Pastef nag. parti Pastef nag. di Touba gii. di Touba gii. ci Touba gii. ci Touba gii. amuñu ko ëpp Serigne Cheikh Thioro. moo tax. ma ne ko bu bis baa. bu bis baa. waxtu wi waa Touba ca kanam ak yëpp ñëw. waxtu wi waa Touba ca kanam ak ñëpp di ñëw. mu ñëw dalalaaleel ma gan ñi. ndax nag wax dëgg yàlla Serigne Cheikh. ndax nag wax dëgg yàlla Serigne Cheikh. buñ tegee ne mbirum politique ak lépp. buñ tegee ne mbirum politique ak lépp. day sunub Serigne. day sunub Serigne. ci yoonu Serigne Touba. suñ ñëwee ci wàllu politique it. muy sunu jëwrin. te it nag mu mate ko sëkk. ndax wax dëgg yàlla. Pastef jàmbaar la fu ne. Pastef jàmbaar la fu ne ci Sénégal. waaye Touba la samp tànkam. waaye Touba la sampab tànkam. loolu nag. loola nag. duñ ne lépp ki ko jiite la de. duñ ne lépp ki ko jiite la de. waaye li ëpp. waaye li ëpp. ki ko jiite la. te ka ko jiite la. mooy ni mu ciy doxee. mooy ni mu ciy doxee. ku ñëw. na nga ko fekke ci yoon wa rek. na nga ko fekke ca yoon wa rek. noonu ngay toppe ca ginnaaw. mooy fulla. fayda. ak fit. caaxaanewul Sonko. caaxaanewul Sonko. yamalewu ko kenn. loolu mu ciy doxe jàppe ko noonu. noonu yi nga ciy doxe Mbacké te jàppe ko noonu. nee na bi ngeen ñëwee. nee noonu rek lan toppee ci sa ginnaaw. dëgg la nag moroomante am na. ci ay at. waaye nag sëñ Touba ji. waaye Serigne Touba ji. duñ ko jaawale. duñ ko jaawale mukk Mbacké. jiit gi nga leen jiite ci Ousmane Sonko itam. duñ ko jaawale. ni Sonko toll ci suñuy bët. ni Sonko toll ci suñuy bët. jàppal ne noonu nga toll ci suñuy bët. jàppal ne noonu nga toll ci suñuy bët Mbacké. noonu nga toll ci suñuy bët ñun itam. tey nag mat nga nu sa git nag njiit. yaa ngi defar. yaa ngi soññee. te dara du yàqu jóge ci yow. te dara du yàqu jóge ci yow. kon nag ñun itam. daa bokk ci njukkal Sonko. ak dalalum xelam. xamal ne ko fii. problème amul. te it nag du fi am. Touba gépp. ñu ngi ci ginnaawam. te bu soobee yàlla lu mu bëgg moom mii. te bu soobee yàlla Mbacké loo bëgg. na nga ko bëggee. na nga ko bëggee. noonu lañ koy def. noonu rek la ñu koy defee. incha allah. incha allah. loolu moom président Ousmane Sonko laa xam ne dalal ci xelam. non loolu na ci président Ousmane Sonko dalal xelam. nit ku baax la. te ku am fulla la. ku gëmit li muy def la. loolu ku nekk mën na koo seere. di nuyu Amar Bamba Diop. nga xam ne ñoom ñaar benn lañu. restaurant assemblée ba. Cheikh Omar Bamba Diop mi moom ko miinal. ak honorable Assane Diop. ak honorable Assane Diop. honorable Assane Diop it nee na restaurant ba. ko miin la. di nuyu bu baax nag.
sama xarit xaritam muy sëñ Biram muy sëriñ Biram di jàmbaar moom itam wax dëgg yàlla di jàmbaar moom itam wax dëgg yàlla ci yëf yi sëñ Moustapha Diouf Lambaye yi sëriñ Moustapha Diouf Lambaye it moo ngi koy nuyu nga xam ne moom itam nga xam ne sëriñ Moustapha Diouf Lambaye politique de yàgg na koo def ne politique yàgg na koo def ci yeneen leader ci yeneen i leader waaye nag wax dëgg yàlla waaye wax dëgg yàlla parti Pastef bii ni mu ko téye parti Pastef bii ni nga ko téye Moustapha ak doxin wi ñu ciy doxe ak ni nga ko doxee mi ngi ciy doxee tax na képp kuy ab patriote tax na képp kuy patriote bëgg na la bëgg na la Cheikh Moustapha Diouf ndax wax dëgg yàlla da ngay soññoo ndax da ngay soññee da ngay dolli fii da ngay dolliw fit nuyu bu baax itam waaye mi ngi nuyu bu baax sama seexandoo bële seexandoom bële mu sëñ Sidi Maxtaar Si muy sëriñ Sidi Maxtaar Sylla benn lal ne benn lal ñoo ko daan bokk fii ci Dakar noo ko daan bokk fii ci Dakar ànd ba dara doonul dara di ànd ba dara doonul dara soxnaam man mii maa ko takk soxnaam man mi maa ko takki kon kon nag man mii sama soxna moo ko takk ne moom mit soxnaam yow mi yaa ko takki kon maa ngi moom kon sëriñ Maxtaar nee na yéen ñaar kenn mënu ko dox seen diggante kenn mënut a dox seen diggante nuyu bu baax sëñ Massar Ñang mi ngi nuyu sëriñ Massar Ñang ak sëñ Thierno Mbacke coordonnateur u Modap sëriñ Thierno Mbacke coordonnateur u Modap ak sëñ Maam Cheikh Fall Male sëriñ Maam Cheikh Maal ak docteur El Mansour Diop docteur El Mansour Diop mi ngi koy nuyu ak mboolem rek daal ku fi teew ak mboolem ku fi teew mënu maa lim ñëpp munta lim ñëpp sëñ Cheikh ne sëriñ Cheikh noo ngi lay gërëm noo ngi lay gërëm di gërëm sëñ Mamour di gërëm sëriñ Mamor ndax nit kat ab bisam dong la am bisam dong la am waa kër sëñ Daaru Asan képp a woote waa kër sëriñ Daaru Asan gépp a woote ngeen ñëw fii ngeen ñëw fii maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax te mooy sëñ Cheikh Bara moom moo ngi invité magalu baayam ma ñëw na àndal sumay doom sumay sët sumay jarbaat mal gi neex na trop yàlla ñu ko waxee ay at waaw yàlla ñu ko fekkee at daal moom ne magu Pastef bi ñëw waaw magu Pastef ñaay ñu ngi toog man may bàyyi fal suma soxla Cheikh Bara invité ma mission bi mu invité ma mission magal gi nag ma ñëw na ak suma doom nekk si biir soo laa génne si salle bi ñu leen tax suma seti suma patriote yi ndaw yi ñu leen xam maanaam courage yéen patriote lu ngeen def rek ñu dem ba si kanam rek waaw dina baax moom jërëjëf